fan la jëlee ci ak réer la fekk waaye yóbbu la ci ab ràññeeku ginde ko ci yàlla ba dootoo sikki sàkk yàlla borom jàmm gis nga kenn ku ne koo xamante ni taalibe Cheikh Moussa nga damay wax ne jooyuloo kilifa yi nga xamante ni maanaam jiitu woon nañ fi àgg yàlla dañ ko daan àgg ci yàlla dañ ko daan dégg mu jaaxal ñu lool xam yàlla dañ ko daan dégg mu jaaxal ñu lool waaye amaanaa gis yàlla dañ ko daan dégg mu jaaxal ñu trop tey xam yàlla c'est la case des tout petits ci kër Ndiamé borom daal Cheikh Moussa jàpp jàmm yi amat leen yóbbu leen ci yàlla ba kenn ku ne yëg nga ni àgg ci yàlla xam nga yàlla te gis nga yàlla te dootoo sikki sàkk borom jàmm kan moo ko def Ndiamé borom daal looloo tax Ndiamé damay wax ne Serigne Touba day progrès kan mooy Cheikh Moussa ndax li Serigne Touba bàyyi fi équation la waaye ka koy résultat Ndiamé la Bamba la mu wax kafaani yàlla baax yi maata salmada ba bi bakkaay suuf ahmada aji des ji ma des mooy ma wuutu ahmada des ji ma des mu wuutu ahmada ba faw man Bamba leen ko kuy faatu waaye dafa xaar ba muy dem mu soog a wax ji nag ñàkk faatu Serigne Touba anam fu kenn maa ko ñaareel fu ñaar maa la ñetteel fu mu la ne maa ngi seen biir la ana Serigne Touba nag fees na fi del ñi am bët gis nañ ko ñi amul bët ñu ngi xool te gisuñu këlma Serigne Touba kon nag kii ñu defal loola kon war nañu xam ne am na lañ ko ameel moom Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru Ndiamé mënuñu koo fay waaye njukkal lañ koy delloo kenn ku ne la nga am Ndiamé moo ko def ci yow ba nga yëg ni lii Ndiamé ko def ci man xool bari na ñu réeroon fii ci tànt bi wallaay kenn ku ne la nga nekkoon démb boo ci deewoon dem safara Bamba dana man maati bi xëy yi béykatin maata jaaxilan boon maata jaaxilan fa naaru aw la képp ku dee ci jaahil dee nga ci réer te ku dee ci réer ku ne safara moo gën a ci yow mu teg ci wala iyaasu billaahi loolu mucc ngeen ci tey taalibe Ndiamé borom daara yi comme mucc ngeen ci nag léegi nag damaa bëgg nag gan yi nga xamante ne dañoo jógee Saloum tey gënu Cheikh Moussa Touré mi organisé bés bu rëy bii ak tante bu rafeti nii bu selle nii jekkee nii te taaru nii laa bëgg ngeen indi addiya Cheikh Moussa fii 200 000 laa soxla ci tante bi ngeen génne ko ci daraja borom daaru na daakante gaaw mu ñëw acca na ñëpp a ñëw bàyyi ma kenn nag na ñëpp a ñëw jëlal leen ma maanaam xewal yi mu tasaaroo mu addiya yu ñëw gaaw nañu jël leen mbaxana yi ngeen dugg ci biir kenn ku ne Cheikh Moussa def na ci yow loo xamante ni wóor na la fii Cheikh Moussa bu ko defloo ci yow kon dara du baax na mat 200 000 fi ci tànt bi ndax Ndiamé jar na ko Cheikh Abdou Ngom day wax ne yéex te ñàkk la romb directul la waaye nee na ku yaram malayka jël yaa ko tey Ndiamé jaa ngi nii kon Ndiamé képp koo xamante ne maanaam góor nga war ngaa jaxasoo Ndiamé mu xamal kan moo jàll na addee di ñëw na ñëw gaaw mu yaatu lool na ngeen ko wàññi ba mu def 200 000 la ilaha illallah Allah acca na ñëw gaaw na ñëw mat abarigal Ndiamé jar na ko de Ndiamé daaru muy rasa salala nabeti Ndiamé jar na ko ñëw leen Ndiamé jar na ko barke borom daaru Ndiamé jar na ko na ñëw gaaw na ñëw Ndiamé jar na ko barki borom daaru bu loon Ndiamé ñoo ñëpp safara lañu jëm kon na addiya joni ñëw
Cheikh Moussa kenn ku ne lebal na la nañ ko delloo njukkal ngir yàlla borom jaam ñi lu ci waay def doo ko ci dara borom daal amu naar yoon ay mel ni Cheikh Moussa moo jafe ci billahi mooy rasulullah nga am borom daaru mooy rasul de billahi la ilaha illallah ban tarixa du ko sikki sàkk borom daaw yàlla bàkk naa la tey njam mi mbar fa diiwaan lay bërëti wallaay njam bi daan na ci la ilaha illallah la njam bi daane la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah njam mooy rasul la ilaha illallah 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 jërëjëf Cheikh Moussa jërëjëf bu ko defee ñu jéggalu bu wér waaw bu ko defee comme niñ ko annoncé léegi ñu jébbal kàddu gi monsieur le ministre ñu toog dal ñu mottali jotaay bi ñu toog dal te dégloo bu ko defee ñu mottali jotaay bi ñu wax ne ki ñuy bëgg a jox kàddu gi mooy monsieur le ministre monsieur Seydou Guèye nga xam ne miin nañ teewaayam ci jotaay bi ak ay ndimbalam ci luy taxawal bis bi moom lañ bëgg a jox kàddu gi waaye sëñ Modou Ngom Cissé bi nga xam ne doom la ci Cheikh Moussa Cissé di meeru Niassène wax na ne nañ ko jox bu ko defee mu dalal ko balaa monsieur le ministre jël kàddu kon sëñ Modou ñu ngi lay jox kàddu gi bismillah bismillah mina seytaana rajim sëñ bi dañu bëgg sànni ay kàddu tawatal leen dëkk ba asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di balu àq nag ci kàddu yi nga xam ne dana fi jóg xëy na mën naay dëgër waaye jubluwuñ ci lu naqari dañ ci jublu rek ak defar monsieur le ministre ñu ngi lay dalal di la gërëm bu baax a baax ci bis bii sa taxawaay ci jamono bu nekk bi ma fi daree ñëw ak léegi maa ngi yow ñoo fi dajee li tax loolu mooy bis bi am na lu mu la jaral te tey yaa fi président de la république
maa ngi jéggulu nag ñu ne su ma wax léegi dafa politique waaye su ma wax liggéeyal Cheikh Moussa la man Cheikh Moussa laa liggéeyal politique ma ngir sama poos waaye damay politique ngir Cheikh Moussa xam ne liggéey na li ñépp liggéey ci Sénégal yar na defer na xamal na mbooloo mu baree bari moo ko topp tey ñii ngay gis fii ñépp suñ ko xaajoon fukki yoon walla ñaar fukki yoon duñ mat mocc bi waaye ñu wax la ne ñii ñépp suñ jógee tey daaru la ñuy bëgg siyaare ji te daaru amul yoon bind naa ko wax naa amul yoon amul courant waxoon nañ ne amoon na yoon ba nga xam ne ñëw na bañ def étude yépp ba ñu ne lépp pare na joxe DAO yi moo ci dese benn bis ma dem Pendeel ñu ne arrêté nañ yoon bi bind naa leetar nag leetar yaa ngi ñëw dama foogoon sax indiwaale naa ko mais dama ko laajte ñu seet ko ci oto bi gisuñ ko waaye bind nañ la leetar boo xam ne dañ ko bëggoon a teg sa loxo ñu wax ne ñun dañuy jàmbatal Cheikh Moussa parce que Cheikh Moussa góor yàlla yi ci góor yàlla yi te ni mu amee baatin noonu la saayiroo te baatinam ni mu mel ñun noonu lañ bëgg saayiram mel loolu moo ñu tax a jóg ñu wax la nag ne la daaru amut courant amut ndox am na ndox astafurlah am na ndox waaye amut courant amut yoon courant bi nag nee nañu mu ngi ci yoon maa ngi ko topp di dem ci ay bureau di laajte ñu ne du fii demal fële ba tey maa ngi continuer maa ngi ñaan audience pour directeur Sonatel ba xam foofu la wala déet parce que mos naa fa dem mais gisuma directeur bi ñu xool ñu ne gisuñ waaye ci gàttal ñun li ñu tax a dugg ci politique mooy tawat ndax nit ki bu ñëwee tàllal loxo ne wateel leen ma fajal leen seeni soxla kon suñu amee soxla dañ ko koy tawat du tere nag ñu ñaanal ko sant ko gis nañ liggéeyam ci wàllu sama commune ci maire maa ngi sant yàlla gasal na ma juróomi forage ci 20 000 personnes kon yaakaar naa ne mboolem dëkk bu nekk sama commune dana am ndox waaye nag bu ñu jàllee foofu dama bokk ci kër goo xam ne këru diine la te gis nañ président tàllal na loxo këri diine yépp fu ne def na fa dara ñun nag ñu bëggoon li ñu mënut mu defal ñu ko mënuñu courant mënuñu ndox mënuñu yoon dañu bëggoon mu defal ñu ko danañ la yelleetal am na yu bari yu ma ca def nag incha allah mais dina ñëw parce que yooyu yëpp duñ ci kii li ci des ci yenn seex yi du ma wax ñëpp ngeen baal ma bu leen jaay Cheikh Moussa di ko lekk liggéeyal leen Cheikh Moussa ñaani leen audience laaj leen li nga xam ne moo baax ci Cheikh Moussa ñu defal ko waaye rek tase autorité bi rek mu jox la àddee rek nga ñaanal ko rek man loo doyut ma nañu liggéeyal Cheikh Moussa parce que ci la suñ lépp nekk te ñu ngi leen def firneel ne leen lépp lu ci waay am fii liggéeyal Cheikh Moussa moo la ko may te feek yéen a ngi koy liggéeyal da yokk rek na ndax moom daraam du wàññeeku xëy na suñu waxee seex yi du ñëpp ndax am na ci ñoo xam ne maa ngi jot seeni téléphone ñu ngi wax ak man ndax tey ndox ma la nekk daaru am na sax benn waaye bu ne moo ko fa indi waaye ba mu bañ may jox leetar bi ne ndox maa nga fa booba kooku yëgagut Cheikh Souley ñaan mii moo ma indi leetar ak benn enveloppe ne ma ren danañ fi def ndox ak saa yàlla def nañ ko fa kon tànk yooyu laa bëgg na seex yépp doxee tànk yooyu gis ngeen li ñu soxla Cheikh Moussa li mu soxla du ay junne ay millions yi millions la soxla te su ngeen ko jëndee ci junne yi fii ñoom it ñu téye seen loxo kon ndax lañ soxla woon xam nañ ko kon su boobaa ñoom it dañuy toog rek dootuñ seen yoon nekkatu ci
suñ leen joxee junne jël leen waaye ne leen ko dañ soxla ay millions fañ dëkk. loolu mooy liggéeyal Cheikh Moussa ndax ñaq bi def ngeen ko gërëm nañ leen alhamdulilah ku leen gis xam ne am ngeen gërmande waaye nag gën leen a liggéey waxtaan leen ak autorité yi nga xam ne jege ngeen leen parce que kenn mënta dajal lépp man nag maa ngi bind maa ngi wax lu ne maa ngi koy def lépp lu ma xalaat maa ngi koy def waaye monsieur le ministre loolu la ñuy teg ci sa loxo soo demee nga tegal nga ko ci loxo président de la république amoon nañ yoon wi ne nañ arrêté nañ ko te ñii nga gis de kenn ku ci nekk tey su amoon paas wala moom oto suba mu siyaar ji daaw waaye suy dem di ngiro puusar di ko rey du mën a dem kon dama bëgg yoon bi na ñëw na yegsi courant bi na ñëw na yegsi loolu mooy li nga xam ne moom lañ soxla et xaalis nag alhamdulilah ñun ñëpp ñu ngi koy wut am nañ ko amuñ ko waaye duñ ci sonnal kenn duñu toog ak ministre ñaan ko xaalis duñu toog ak ministre ñaan ko essence duma ñaan ministre fekk suma xel mii ma yor maa ngi ko yore yaakaar naa du ma tese kenn ko may ma xaalis ndax yàlla ak may suturaal yoruma dara nag waaye sutura si mooy muñ gi rek nag damay muñ rek nag ndax yàlla loolu la bëggoon gannaaw def na ñi muñ laay xàndat lu ma ñàkk danaa fexe ba yàlla rek laa koy tawatal kon nag ñu ngi lay wax ne la ñu ngi lay baamtuwaat ne la ñu ngi lay tawat suñu soxla nga dimbale Cheikh Moussa ndax su may dugg ci politique dëgg la jàppale président de la république ci laa duggee ci politique waaye lu tax mooy liggéeyal Cheikh Moussa parce que bëgg naa fa loo xam ne mënuma ko te yaakaar naa su ma ko jàppalee ba mu toog su ma tàllalee loxo dana ma ko defaral ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen jàppale ñu defaral ñu dëkk bi loolu la ñu bëgg wasalaamualeykum wa rahmatullah. auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim sëriñ bi maa ngi yëkkati kàddu di ci jéggalu it bëgg ko tàmbaleek kàddu nuyoo ak ziyaar mu doon nuyoo ak ziyaar bi gën a sell ñu teg ko ci sa loxo yu sell yooyu nga jottal ñu ko mbokki taalibe yi mbokki jullit yi fii dajeel tey ci guddi gi ci coobare rek sunu borom tey ñaan yàlla it bu déwénee ñu bokkaat ak ñépp tànt bi fii kenn bañ a manqué soo nu ko ñaanalee sunu borom dinañu ko defal di la ziyaar bu wér di la jottali it cant ngërëm nuyoo ziyaar ak ndokkeelu président de la république ndaxte yàlla dogal na maa yor kàddoom te ku ñu dénk kàddu yàlla defal na boo ñëwee ci bërëb taxawaayu kooku mën nañ la ko xoole ma gërëm leen sant leen ci di la jottali ay càkkutéef yi mu aajowu ci jàmm ji gën a yaatu ci réew mi ndaxte loolu ñépp a ko soxla rawatina nag li ñu dëgmal mu nekk ay jongante nekk ay xëccoo ñu bëgg yàlla dimbali ñu ci ba mu am ci anam ya nga xam ni moom la yoon santaane mu ànd ak dal ànd ak sedd ba kii gën ci réew mi sunu borom teg ko fi ku mu nekk nag ni kama àndal yaakaar naa ni moo gën ci réew mi ku nekk libre na ci man nag ki ma àndal dama yaakaar ni moo gën ci réew mi ndax liggéeyam ndax pas-pasam ndax pasteefam ak njëriñam ndaxte ci ñaar rekk la ko teg benn bi mooy na jub
ñaareel bi na ànd ak yërmande yépp jëm ci jaam yi donc ñuy sàkk ñu ñaanal ko gannaaw responsabilité am indi jàmm ci réew mi bu tolloo ci jongante yàlla na ko yàlla defal ndam loolu la ñu doon sàkku di jottali ay kàddoom bëgg a yëkkati kàddu nag ci li gën a tax ñu ñëw fi mooy barkeelu si ndaxte ci mbir mi lañu bokk ci lañu bokk te mu xewee fii nga xam ni fii lañu juddoo fii lañu màgge te fii la ñuy yëngatu yàlla defal ñu am kóllëre lool ak diggante bu sell ak njaboot gi fi ne xamante ñok ak ñoom bu baax a baax di waxtaan ak ñoom ci mbirum daara ji am nuñ ci mën a seede liñ ci mën a seede mooy ñu am yar lañu liñ ci mën a seede mooy seen ay itte suba ba ngoon mooy tasawuf liñ ci mën a seede mooy weccee xalaat ngir defar jikko yi ak doxalin yi bërki démb rek bi ñuy waxtaan ci programme bi tàmbali nu ñoon weccee xalaat ci temu ajjuma ji mooy aqiqa ak shariha lu leen wuutale ak fan lañu bokkee ku nekk am ci gis-gis ñu waxtaan ci bu baax te xam naa ni waxtaan woowu jeexul ndaxte xam naa ni li ci nit ñi jot yey yàbbi bu ñu dajewaatee dinañ ci gën a xuus ñu lay seedeel daal ni sunu wóllëre mi nga xam ni foofu la mbir mi noonu la ko yàlla indee mi ngi jaar ci cuun ñu ngi koy gërëm di ko sant di la seedeel taxawaayam ak pasteefam mook ñépp ñi mu àndal di leen gën a wax ni rek yàlla na yàlla barkeel ñëw fi nag ndaxte fii la ñu juddoo bokk ak ñoom dëkk ak ñoom nekk njaboot gu baax am diggante bu rafet ak dëkkandoo yépp loolooy waral bu ñu egsee fekk fi monsieur le maire ànd ak moom muy Pape Momar Diop bokkoon ak moom tànt bi daaw bokkoon ko ak moom daaw jéeg dañuy firndeel diggante bi nga xam ni moom la yàlla def te moom it mu nekk mbokki taalibe bu ràññeeku mbokki taalibe bu dëgg ànd ceeg suñu jigéen bu tudd Xadinaar Fall mii nga xam ni cuun mi may tudd doom la ko def moom it mu def ko yaay ànd ak Jibi Diop mu nekk sama ndeyjoor di kilifa ci gox bi ak Seydina Gueye ànd ak ñun nekk ki nga xam ni moo jiite kuréelu bijoutier yi ak ñeneen mais jàpp naa ni délégation bi ni mu toll ëpp na loolu mais ñiñ ci jukki rek mën nañu yóbbaale ñeneen ñépp leen wax nag bés bi fi mu toll ci ñun ñaanuñu yàlla manqué ko ndaxte saa yu ñu fi toogee jële nañ fi loo xam ni defaraat na sunu taxawaay ak sunu jaamu yàlla kon nag bés bi yàlla na yàgg di am ñu koy teewee te ci lii ñu for ci sa waxtaan sëriñ bi jàpp nañ ci ne programme bi ëpp solo ci àddina mooy programme bi nga wax mooy laa ilaha illallah lan lañu ciy def nu ñu koy defe lu muy teggi jàpp naa ni programme du ko gën a rëy rawatina ci judd te jàpp naa ni it
ay taalibe su leen seen kilifa joxe ndigal programme rek lañ ko war a def kon nag li ñu fiy jële ci sa waxtaan dañuy jàpp rek ni programme bi jar a toppatoo mooy bi nga wax bu nu buggee mottalik sunu taalibe ci la ñuy dëkk subaak ngoon guddeeg bëccëg ndaxte li ci ne lépp wax nga ko junj nga ko li ci des mooy ñu jëfe ko ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu yàlla may ñu kàttan ñu koy jëfe di sàkku ci yow it nga ñaanal ñu sunu borom gën ñoo xiir ci boppam te jàpp nañ ni jeexital bi mooy lu fi mun a ney programme boobu ko ëpp njëriñ kon mën nañoo jàpp ni sunu ñëw bi bu fekkente ni loolu riir na sunu dënn ba nekk dëgg sunu ñëw bi am na njëriñ ñu ñaanal ñi fi teew ñépp yàlla yombalal leen programme boobu yàlla na ko sunu borom def sëñ Modou maa ngi bég ci ñëw déglu li nga fi yëkkati mu nekk ci li ma jàpp man loolu mooy politique dëgg politique dëgg mooy teg sa bët teg sa loxo sàkku li nga xam ni kenn mënulu ko boppam ñépp soxla ko te lii nga wax dañu ci bég ndaxte loolu moo am njëriñ ma mun cee indi ñaari tontu gannaaw bi ma la nuyee ziar la bu baax a baax di la wax balaa may yegg sax ci président dama ci indi ñaari tontu yoo xam ne dafay xàll yoon ma bëggoon ñaari tontu yi ma ciy tontu ñu ànd ñun ñaar bu nu yàlla dimbalee ñu dem doxi ko nee nga ma courant bi yaa ngi dugg fii di génn fii di dugg fële sama téléphone de bu la numéro bi réerul soo ma ooyee dinaa ànd ak yow bu ñu dugg ci bureau directeur général bu Senelec ñu wut ci pexe bi beneen bi it muy yoon bi ñu sàkk xam nga tey ci réew yi ci biir lépp lu aju ci yoon ci ndox ci courant ak ci jumtuwaay yi soxna yi soxla dafa am programme boo xam ne dañu ko tëgg muy PUDC ki ko yor it nekk koo xam ne ñoo bokk maak moom nekk ci wetu premier ministre war nañu mun dem seeti ko su yoon amoon ñu dagg ko it ñu xam lu tax su amul woon it ñu fexe ba ñu boole ko ci li war a am ndaxte liggéeyal président bokk na ci boo xamee yoon wi ak pexe yi nga dem doxal ko moom mu dox leneen li ciy baax mooy bu gisee ni am na mu jàpp ni fi mu amee war na fa am te li nga wax war na faa am foog naa ni loolu it mooy li ñuy sàkku pour bokk ci liggéey bi ñuy liggéeyal Cheikh Moussa ñu nit parce que ñun tamit bëgg nañu barke donc loolu jàpp naa ni soo ma ko nangulee bu ñu waxtaanee waat ci téléphone bi yàlla dimbaleen ñu dinañu am gisee bu ñuy dox loolu te loolu bu ñu yàlla dimbalee mën nañ ko dox ci benn fan li tax ma ne bu fekkee sama téléphone réeru la dama bëggoon mbooloo mi xam diggante bi ñu yàlla defal waaye duñ ko defee noonu man maa lay woo ñu ànd doxi loolu
xam naa ni buñ ci defee ñaan liñ ci bëgg dinañ ko am. donc loolu rek laa bëggoon a yëkkati ci kàddu yu gàtt di santaat yàlla bu baax a baax mi ñu may ñu teewaat ko ren di sàkku it mu may ñu teewe ko déwén di leen jox nuyoo ak ngërëm képp koo xam ni doomi Medina la di leen sant bu baax a baax ndaxte bu ñu ko yàlla defalee ba ñu koy amale fii war nañ ci sant kooku nag bu leen di jox cant doomi Medina ak ngërëmi doomi Medina ci turu meeru Medina lañ koy yëkkatee jox leen ko parce que lu ñu am daraja ak lu ñu am kilifteef ñun ñëpp fii biir Medina d'accord nañu nu mooy sunu kilifa ñun ñëpp ba ñu ko tànnee donc dinañ leen jox cantam ak ngërëmam nuyoom ak ndokkeelam ak gërëmu doomi Medina yépp ci turam di ñaan sunu borom mu may ñu teewaat ko déwén tey jéggalu ci kaddu yi ndaxte xam naa ni sikkar si ma fi dégg moo gën a neex kaddu yi ma yëkkati maa ngi ci jéggalu di ñaan yàlla it ñiy sikkar yàlla na leen yàlla gën a mu kàttanal ndax baat yi neex na sikkar si neex na dina yegg ci dënn te xam naa la mu ciy def allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam jërë ngeen jëf. jërëjëf monsieur le ministre. kàddu yi cëf taalalal sëñ Modou. Seydou ñu ngi lay gërëm bu baax ñu ngi lay gërëm bu baax di wax ne dégg nañ kàddu yi lii rek la ñu yaakaar ci yow it nag danañ jël sa numéro incha allah bu soobee yàlla danañ la xoo danañ ñëw foo ne nañ fa dem danañ fa dem li may ñaan taalibe yi rek mooy dama bëgg ñun sañu ñoo joxe ndigal waaye Cheikh Moussa sañ naa joxe ndigal dama bëgg mu jëfalee Cheikh Moussa nañ ko ko wane ki defal Cheikh Moussa ku ne nañ ko xamal ne ko defal nga Cheikh Moussa kon nag lim de wax danaa ko ànd ak moom incha allah lu mu def rek Sénégal yëpp dañ ko yëg ci kàttanu yàlla jaral na ma dem ci cant yi jaral na ma dem ci daayira yi da leen wax liñ defal Cheikh Moussa su ko defee su boobaa ku ñëw teg ci bët ku làmp daj jaral na ma Saint-Louis ana Doum Saint-Louis Kolda fu ne danaa fa dem fépp fu daara nekk danaa fa ñëw ne leen lii lañ defal Cheikh Moussa loola foog naa yaakaar naa dana doy ndigal waaye nag sañu ñoo wax kenn ne ko wateelal diw waaye suñ ñu defalee rek ñu wan leen ni ñu defal Cheikh Moussa kon Seydou ñu ngi lay gërëm bu baax di ñaanal président yal na ko yàlla may wér te mu am kattan li mu bëgg ci réew mi yal na ko yàlla mottali ci doole laa ilaha illallah. amin jërëjëf sëñ Modou sa kàddu yow it am na solo ndax daaru gépp nga waxal te daaru yamu rekk ci dëkk ba waaye képp kuy wuyoo Cheikh Moussa sa bëgg-bëgg soo sañoon daaru lu dëkk di am mu am ko jortu naa ne sax bokk na ci li tax ngeen soobu ci politique ndax wax ngeen ko léegi ko defee amul voix bu gën a autoriser sa bos pour loolu monsieur le ministre it promesse yi mu def dégg nañ ko yàlla na ko yàlla mottali bu ko defee ñu ngi sant di gërëm ci teewaay Serigne Abdou Karim Niang di doom ci Serigne Modou Khady Niang Serigne Modou Khady Niang nag ku ko wax sa xel dem ci kër Niang waa kër Cheikh Ahmad Fat Jama Niang bi nga xam ne bi Serigne Touba nangulee Mamor Khore Dia njébbal
sang boobu leen di Cheikh Ahmad Fadiama Niang la ko dénkoon njobootam teew nañ fi àndante bete ak Serigne Makhtar Niang di doom ci Serigne Aziz Niang ñoom it seen teewaay rafetlu nañ ko bu wér a wér ndax kat ay sang lañ ci jotaay bi sapeur pompier yi it wax dëgg yàlla jar nañoo beral ngërëm ndax boobu ba tey ñu ngi fi taxaw ci bis bi donte seen liggéey la ñuy def ndax ci administration lañ nekk waaye nag dinañ leen sant gërëm leen ñaanal leen yàlla mu yokk leen te barkeel leen suñu mbokk taalibe bi ñu wax Xaadim Cuun nag mu nga toog fële moom mooy gérer soutien yi mu may rappeler ne képp koo xam ne ni da nga indi woon barkeelu ci bis bi mu nga fële toog ci angle bi ñu fexe mu jot ci ñu ngi war a jublu nag ci sang yi ci des xam naa ne duñ mën a jox ñépp kàddu waaye ñenn rek suñ ci jëlee kàddu yóbbaale ña ca des ndax yëf yi leeral la ak jàllale message bu ko defee kiñ ci njëkk a tànn mu war a jàkkaarloowaat ak mbooloo mi def waxtaan muy Cheikh Saliou Diouf bu Mbour wax naa ko léegi ci bi ma leen di présenté min nañ ko ci jotaay bu mel nii ak yeneen yu dul moom ci xam-xamam ci fasaam ci dëgg maharifaam te lépp mu teg ko ci alquran ak hadis mu mel ni kon dañuy njortu ne wala boog gëm ne bokk na ci Cheikh Moussa Kele yam doon ñaan démb ca njëlbeenu woote ba ndax dafa toog ba jamono mu ne oto bu mag bi day pann oto yu ndaw yépp a ngi dox waaye oto bu ndaw bi pann dafa ne oto bu mag boobu nag ñaar a ko yëg ci Sénégal kenn ki am nay clé waaye ñemewu ko laal ka ca des mu ne amuti clé waaye ñeme na ko laal mu ne maa ngi ñaan yàlla mu may ma fukki clé ak ñaar mu mel ni clé yooyu li mu leen firee mooy ñu jàng téere bi naan xam-xam bi ba fuñ toog wax ku leen dégg du am lay bu muy jaar pour weddi leen ba defee nag moom ñu jàpp ne ci ñooñu la bokk moom lañ bëgg a jox kàddu gi Cheikh Saliou kon bismillah waaw ñu patienté rek ba monsieur le ministre wàcc لا إله إلا الله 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 هي لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله sëriñ bi ñu ngi lay deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul ñu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi ñu ngi lay deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul ñu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi ñu ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwa ak taag Safa ak xaqi am di Mustafa mi yàlla jabal xarnu bi Mbakke dangay borom may ci ñun te ñuy borom may ci yow te sa njaboot gi tawat gi lool nga def ma ab entrepreneur te may ma poto ji waa xarnu bi abadaxaar ma dina woo waaye murit yi ñoo ma woo ne ma tey tawatal te bul woo ndax salame ñay woo xarnu bi tey jii ma wax bu ne tareet ngir yaa ma dem entrepreneur yaa bari xam-xam ba ne ñaleet ci suma xol ci xarnu bi ma jóg di biisu gaay xarnu bi te bul ma tànqam lu ci ñaan gi ngir nii ma bon tey ku kañaan jàpp murit yépp bala ko ñaan ba nga dekkal waa xarnu bi jooy peraltal nanu jooy soo leen fa bu léeg nu ne wooy ku nu yafal ba nu deli defi kuy nga delu naatal xarnu bi gisu ni yaay te nu ngi raam ku ñàkk yaay day nampu maam buurul defoot fala rongoñ daam te rogante mbooleem xarnu bi te fab murit yi te suttaraal mot li jàkka yi ñu naal foo tolu doli seen xalal ndax yàlla naatal xarnu bi alaak abdi Mustafa tabax jumaayi Mustafa fa mu tollu Marwa ak taag Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mbooleem murit yëpp a ngi jooy ngir liñ bay mu dal di booy wa seen xat yaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi xam la ne yaanu daan tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëgal fesal nga sàqi xarnu yi sa yërmande nu daan defal lu xel dajul daanu fabal daanu tiwal daanu leel regal nga mbooleem xarnu bi sa yërmande daa sonal jigéen ñi yaanu daamal te ñeppayam kan xamatul sëriñ bi geesul xarnu bi ñii seni sax sagiiku naa ñii seni gaayri kiiku naa ngir ñàkk bi ci xarnu bi moo na ndax mu war a tane daaw mu far delu ki naa jërëjëf Baay Alaaji Loum ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci barkeelu bu am solo boobu di la ñaanal yàlla baat bi gën a wér da nga gën koo man bi jaay Cheikh Moussa kon Cheikh Salih ñu ngi lay jox kàddu gi nga jaar fa nga daan jaar bégalee ñu nanga ñu daan bégalee ci kalima bi nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp ak xam-xam bi nga xam ne moom la làmboo te Cheikh Moussa doon ko woote kon bismillah Cheikh bi bismillahi irrahmani irrahim bi xormati la ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam tubtu ilayka ya qafuur wa ausu bika min alcheytaan rabbi wa aluus
أصلح أموري وأمور صحبي ثم أمور المسلمين ربي بنسلكنا ربي أنفع طريق وكن لنا رفيق يا خير رفيق وسخت يا حفيظ يا مانع بك ولست أبدا أشرك بك حبلي حجابا وحما وسترا تقي بلاء وردا وشرا وقاية بك وبالقرآن وبالرسول الله في الأسمان الحمد لله الذي جعل الأنبياء والأولياء خزائن رحمته يقسمون رحمته بين العباد ثم جعل العلماء ورثة الأنبياء mbokk yi ñoo ngi wax ñépp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi jéggalu yàlla di ko wax astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi di fas yéene yëkkati ay kàddu ngir barkeelu ma ne ñoo ngi yëkkate ay kàddu ngir barkeelu ci yiw wi nga xam ne moo ñu fi dajale gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant njobootu borom daaru yépp jiital ca nag sëriñ Aliyun ak njaboot gi yépp fa tabaarakallaahu di beralit itamit cant ak ngërëm Cheikh Moussa Touré yàlla na ko yàlla suñu borom fay yiw di beral itamit cant tamit seen doxin ci yoon wi yal na yàlla suñu borom gën leen a kàttanal gën leen a dooleel barke wa alquranul karim Cheikh Moussa xam naa sañ nañoo wax ne lottu nañu tey ngir waxtaan wante nag ni ñu ko waxee danañu barkeelu
ndax jàpp naa ne lu motoon a wax ci kàddu yi sëriñ bi wax na ko, lu motoon a soññi ci xam-xam bi sëriñ bi soññ na ci. dafa fekk ne nag mbooloo mu toll nii bu ñu dajee te yàlla rekk dajale leen loolu lu mot a sant yàlla la, loolu lu mot a gërëme yàlla la. wante nag sant bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu faggul yiw wii. ndax danañu wax ne oote farata la waaye uyu ji it farata la. alquran moo ñu dénk wala boog yàlla wax ci kàddu ku yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen uyu ji te ngeen min ko lool moo de ajibu daa'i Allah. te waxtaan wi ñuy fas yéene waxtaan ak mbooloo mi dañ koo nar a tënk wante tënk ko nag ci xam-xam te bañ koo waxe ci bakkan, ndax jataay boo xam ne boo koy wax boroom xam-xam yaa ngi lay déglu, télévision yaa ngi lay jël te réew mi ay boroomi xam-xam rekk nekk fi, war ngaa wax loo xam ne yàlla gërëm na ko yonte gërëm na ko. wante itamit war ngaa wax loo xam ne dana la wóor yàlla jëmmi rasulullahi ne borom xam-xam bu ko bañ kañaan rek a ko dal ak soxor. yàlla ne na ngeen uyu ji mu mel ni kàddu na ngeen dem uyu ji ñépp a ko bokk. sallallahu alayhi wa sallam biñ koy yónni dañ ne ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi koy yàlla di yónni dane ko ci nit ñépp laa la yónni. te nag kan moo oote? yàlla oote wante nag ci kàddu ku yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. alquran nañu na ngeen dem uyu ji. ana ñan la yàlla waxal? mooy woy gëm ñi, jaami yàlla yi. ci kaw nag bu ñu leen ooyee ci li nga xam ne moom moo leen di dundal isaa da'akum lima yuhyikum. te gis nga nit foofu aarifiina billaah yi mën nañ cee déggee tuuti hikma bu doy waar la ca yàlla dugal. ndax yàlla wax ne na ngeen ma uyu si si ban uyu si ci kaw buñ leen ooyee si li nga xam ne moom moo leen di dundal. te àdduna lu fi nekk dundul mën nañ koo dundal nag, te yàlla fi nekk xayyun laa yamootu. kon nag léegi ñu xool Cheikh Moussa Touré ci lan la ñu oo. Cheikh Moussa Touré mii wala boog daairatu maslakul huda nañu xool ñoom ci lan la ñu oo. te nit lu dul yàlla dundalu ko.
nit lu dul yàlla dundalu ko ndax yàlla kat mooy ki nga xam ne hayyun laa yamuutu moom mooy dund te du dee mukk ba ilaa yawmi diin kon ki la dimbale oola si ki nga xam ne moo la amal te amee la dangaa war a laaj ndax kii dimbal na la ndax dimbalu la dama ne ki oote nañu xool si lan la oo ndax xam naa ne sëriñ bi la ñuy def waxtaanam tuuti rek jéem cee leeral kem ni ñu ci déggee moom bi mu ootee dañuy laaj ñun ci si lan lañu oo te sikkuwul ne ki la oo si yàlla kooku mooy ki nga xam ne moom moo la dimbale mbokki taalibe yi jàng nañ ba yit ba lu baree bari si woyu sëñ Tuubaa yi fa man ala xayril ilaahi dallaka fa firra minhu innahu addalaka nit lum la mën a ooye lu dul yàlla war ngaa jàpp ne moom mi sànk na la te ki la oo nag si yàlla kooku mooy ki nga xam ne moo la dimbal nit ki la oo si yàlla dama ne kooku mooy ki la dimbal dama ne kooku nag moom moo la oo si ki la amal te amee la loolu nag bu ñu delluwaatee si borom xam-xam yi wala ñu delluwaat si alquran suñu borom laaj nañu wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allah wa amila salihan wa qala innani min al muslimin kon waxtaan bi li jot a rombagum waroon nañoo yëg ne ñoo ngi wax si oote ak li tax baas bi daje yàlla suñu borom ne ana kan moo gën a rafet ak oote ki nga xam ne bu ootee dafa ooteem boobu daf koo jëmale si yàlla yàlla ne man de gisuma ku gën a rafet kii ak oote sëriñ bi ne lu la waay mën a tegtal lu dul yàlla sànk na la kon nañu xool Cheikh Moussa si lan lañu oo ak lan la bëgg ñu jariñoo loola nag alhamdulillahi rabbil alamin ni mu ko waxee si biir waxtaan bi ñenn ñi ak réer a tax ñenn ñi ñàkk a xam a tax ñenn ñi kañaan a tax ni mu ko jàngalee si Masaalikal Jinaan loola nag lañu wax ne moo di ngën ji xam-xam moo di xam-xamu tawxiid ngir ñuy wax ne taalibe yooyu de duñu ay murit te ñoom tegtaloowuñu kenn ku dul sëriñ bi tegtaloowuñu kenn itamit ku dul mbindum sëriñ bi sëñ Tuubaa ba ñuy wax ne xam-xam yi gën ci xam-xam yi wala boo xam-xam bi gën ci xam-xam yi bi borom xam-xam yépp dajaloo di seet ana ban xam-xam moo gën ci xam-xam yi sëñ Tuubaa nee na borom xam-xam yépp dañoo dëppaloo ne xam-xamu tawxiid mooy ngën ji xam-xam wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi
te sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee lan moo di tawxiid yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat rek la ñu junj moo di laa ilaha illallah laa ilaha illallah ni ko Cheikh Moussa Touré waxe yomb na lool ci tudd ko ci sa làmmiñ wante nag dox maqaama ya mooy li jafe gis nga ñi nga xam ne dañoo sóobu yoon wa ngir dem ci péyub yàlla ñi sóobu yoon wi ngir dem ci péyub yàlla du laa ilaha illallah rek noonu ci làmmiñ la ñu yor loolu moom bëgg naa koo leeral ci waxtaanam tuuti beneen bi sëriñ bi waxtaan wu am solo moo di ci baatu iqara wante Cheikh Moussa xam nga man lan laa la cay tegal ndax sa waxtaan wi daf ma yitteel du mbooloo mee ma yitteel li nga waxtaan moo ma yitteel benn bi allama bil qalam la am na ñoo xam ne foofu la ñu yem baamtuwuma iqra bismi rabbika allazi xalaqa de xalaqal insaana min alaqin iqra wa rabbukal akram déedéet benn maqaama bi laa wax allama bil qalam la waa sharia go arrahmaanu allama alquran xalaqal insaana allamahul bayaan looloo tax nit dana ëpp xam-xam ki nga xam ne jàng na ba jeexal téere yi du tus loo tax dégg maarifa moo am solo gis nga am na koo xam ne bi ko yàlla amalee xalaqal insaana allamahul bayaan njàng nag boo ca demee waaja xamu ca dara wante bi gënal yàlla te ëpp doole mooy xalaqal insaana allamahul bayaan maarifa ngoo géej googu nag lay aarifuuna billaay yi di dox looloo tax biñ tolloo ci iqara bismi rabbika allasi xalaqa commencement la ibtidaa la si ñi nga xam ne dañuy dox ngir wuti yàlla wante keroog ba ñu yeggee nag ci péyub yàlla bi xalaqal insaana allamahul bayaan ñooña nag yàlla jël leen nëbbu kooka nag buñ ko joxee laa ilaha illallah kooku buñ ko joxee laa ilaha illallah njëlbeenu laa ilaha illallah biñ koy jox làmmeña ko moom looloo tax nuqun bil lisaan la làmmeña ko moom wante ba léegi taxul mu yéeg péyub yàlla bi no la cheikhu murabbi bi di def di la ko tuddloo nga koy tudd di tudd laa ilaha illallah ndax dama ne bi la yóbbu ci péyub yàlla bi ak bi nga xam ne mbind kese la bokkuñu looloo tax borom xam-xam ba mu rombee gaa yi di jàng alquran di jàng téere xam-xam yi di jàng rek rey ci lool seen bopp dana leen billaay yëgu leen wante yéen a ngi tardé aqastum ilmakum an ulamaai rusum mayitan an mayitin wa aqasna ilmana an il hayyi allati la yamut boobaa wóor
gis nga booboo fi dajale mbooloo mi dana ko yéen xam-xam bi ngeen di ngër-ngër yi di ci rey seen bopp da ngeen koo jële si ñuy rëdd te buñ leen laajee ana ñooñu ngeen ne gaa yooyu ñoom ñoo ngi si bàmmeel wante ñun xam-xam bi ñuy amee dëgg ñoo ngi ko jële si ki nga xam ne day dund te du dee looloo tax nitu yàlla yooye yamhu bi taqwa xusuusa nafsi jumlataha ya ay uluman min al mawla sanniya looloo tax gi nga jotaay bi ñiy dégg du bari ñiy toog nag bari na wante dégg-dégg nga xam li la andi dëgg ah néew na ci de looloo tax buñ la joxee laa ilaha illallah sa làmmiñ di koy tudd di ko tudd ba attanatu ko ah ñu xam ne waa jàngay dox nag ngir dem péyub yàlla ba bu koy tudd di ko tudd ba attanatu ko daf koy jox xel mi di ko tudd ba attanatu ko jox ko xol bi di ko tudd ba attanatu ko jox ko yëg gi keroog bu ko joxee yëg gi nit ki nekk nag sa xaalatul fanaa lu mu gisate yàlla lu mu laal yàlla lu mu yëg yàlla maqaama boobu nag la ñuy waxtaane fii wante du ay mbind yoo xam ne teguwul fenn loolu tax Cheikh Moussa ba ñuy junju maqaama yi laa ilaha illallah dana zikru la fikru tawhid zikru làmmiñ bee ko moom fikru xel nee ko moom tawhid ba xol baa ko moom loolu tax ñu ne la làmmiñ di koy tudd di ko tudd ba attanatu ko jox ko xel di ko tudd ba attanatu ko jox ko xol di ko tudd ba attanatu ko jox ko yëg keroog lay nit ki nag di toll nag si xaalatul fanna loola nag boo ko laajee sëriñ ba nga xam ne xam-xamam si téere la yem dana la réeral dana la sànq wa jahilu bi kawnihi sabila li hadratillahi faqaabu jiila boo ko laajee sëriñoon naa fekk kañ du la mën a teg si yoon wi sëñ Tuubaa nee na ndax ñoom dañoo réere yoon wi nga xam ne nit ka bu ca tegoo moo koy yóbbu si péyub yàlla ba wante réere gañ ko réere moo waral faqaabu ñu pertuloo jiilaa maas ga soo ñëwee laaj ko ndax lii am na ndax lii nekk na mu ne la lii nekkul da koy weddi te yëgul ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu bañee bi yàlla bañee yonante bi wéer boppam jël jaam ñi wéer ci boppam bu doon terrain football la ñu ne yàlla daf koo teel a tàllal carton rouge ne ko bëgguma la koo joxe de mënoon naa génne carton jaune nag ngir avertissement wante déedéet man yàlla dama xëy rek génne carton rouge ne la carton bi am na lu muy wax biñ tollee ci feu bele bi ñu ñëwee ba jub ko rek rouge bi daa tàkk taxaw leen boo taxawul rek boo jàllee rek jalgati nga yoon wa man yata'adda hududallah faqad salama nafsa yonente bi loola tax yàlla ne ko dangay dee yow yonente bi dangay dee yow nit ñi itamit dañuy dee kon mbir mi du yow innaka mayitun wa innahum mayituuna ana sa sëriñ ya nga xamoon ñeen fukki at ana ñu ñoom tey
demuñu boo ko yaakaaroon ci taw boo ko yaakaaroon ci bëccëg boo ko yaakaaroon ci naaj soo limee dana bari ku la koy andil tey koo fi dese du yàlla kon nag li ñu soxla ci loxol yàlla la ne loolu tax yàlla ne ko wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabla an ya'tiyakum al azab thumma la tunzaruna yàlla ne ko sa mission du lenn lu dul nga orienté jaam yi wëlbatiku leen ñu dem wuti yàlla Cheikh Moussa wax na ko jërëjëf Touré loolu tax ma ne sa waxtaan dafa am solo da nga ne ñiy weddi yëpp alquran la ñuy jël wante ñiy dëggal yëpp alquran la ñuy jël fa in tanasha'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul yàlla dane bu fekkee ne ay jullit dañuy werante ci mbir nañu ko jël rek delloo ko ci alquran bi waxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ay jullit bu fekkee ne dañuy werante ci benn mbir ndax lii nekk na ndax nekkul ndax lii am na ndax lii amul alquran yàlla nee nañu delloo leen ko ci téere bi wala ngeen delloo ko ci waxu yonante bi alquran nag moo ñu wax ne wala boog moo wax yonante bi ne ko sa mission mooy nga orienté jaam ñi yóbbu leen ci yàlla yéen a ngi dégg da yanko yemu ca ak ñoom dana yonante bi boo orienté jaam ñi boo leen wëlbatee nañu dem wuti yàlla yemu ca ak ñun wa aslimu lahu nag la wax ngeen jébbalu nag ci yàlla waa kon njébbal kana ko moom man a njébbal kana ko moom yàlla loolu daal Cheikh Moussa daan wax ne yàlla ñu ko yàlla suñu borom fayal lu waay mën a jaamu lu dul yàlla bu saa taxawee doo fayal kon si kan lañu war a jébbalu du si yàlla waa léegi wëlbatikul wala wëlbatil nit ñi ñu dem wuti yàlla wante buñ ca yem nañu jébbalu si yàlla kon jullit ñi si kan lañu waroon a jébbalu waaw ki ngay jébbalu ma yaakaar ne da nga koy gis bankal sa baaraam li ma fi waxoon daa waxul de xam leen ma ki la ne xam ma ndax bëggul nga gis ko nañu waxante dëgg taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni na ngeen ma xam sakku leen maa xam balaa ngeen maa jaamu bu ngeen ma xamul nan ngeen may jaamu waa ki la na xam ma bëgg na nga gis ko ah xam ma bu àndul ak gis de xaw ma nu koy borom bi noo koy defe kon da nga koy dégg rek ni ko sëriñ bi waxee léegi moom moo zaahiru moom yàlla moo zaahiru ba ne fàng dara mënula nëbb yàlla xanaa kañ bu ñu yemoon rek si loolu kañ mënoon nañoo tëj waxtaan wa ki la ne xam ma wante maa ngi nii feeñ fi dàng dara nëbbul yàlla te dara mënula nëbb yàlla yàlla waxaat la ne mawjuud la moom ku fi nekk la yàlla waxaat la ne moom xarib la ku jege la man de damaa bëgg ñuy déglu di bank seen baaraam
xaw ma nag ñuy dégluwul moom dane la dama bëgg nga xam ma ki la ne na xam ma te yonente bi jàngale ko taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni ku ko wax du yonente bi te kat laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kooku lu mu wax dëgg la keneen ku fi mën da wax nag koo mën a doon nag nañu xoolaat sa wax yàlla ne na ngeen ma xam bu ngeen ma xamul mënu leen maa jaam moom mi la waxe ne dama bëgg nga xam ma yàlla ne huwa zahiru ni ngeen ko jànge huwal awalu wal aaxiru wa zahiru wal baatinu maa fi jëkk maa fiy mujj maa feeñ maa nëbbu yàlla ne la man maa feeñ te ne la xam ma ki feeñ te dara mënu koo nëbb nga ne kooku kenn mënu koo xam foo ko teg tegoo ko ci alquran ci sa bakkan nga ko teg ndax lii ñuy wax génnoon alquran loola tax ba wax laaya bi léegi fa in tanasha'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul woykat ba dafa woyoon woykatu olof ba dane werante bi ci pindub teen bi gaa yi amul baag la wante boo lottee nag da ko sëriñ bi waxee boo lottee dem rooti ci rootukaay ba bul ne kenn mënu faa dem neen yow mënoo faa dem fa in ajasta an wurudil mawridi ilah wala yow mi mokkal nga yeggaleel ma sëriñ bi nee na sëñ Tuubaa wax de buñ ne sëriñ bi rek moom lañ ci jublu yow mi nga xam ne dangaa lottu dem rooti ci rootukaay ba sëñ Tuubaa nee na bul wax ne kenn mënu faa dem neel yow mënoo faa dem ngëneel ya gaaya daan defar bu jëkk seeni taalibe ngëneel yooyu ñoom duñ ko gis nga dafa am benn aaya ci alquran am na ñu ko dégg am na ñu ko déggul Cheikh Moussa Fadlullahi la mënuñ koo ñàkk a wutal kër nag mënuñ koo ñàkk a wutal nag wéeruwaay wante nag Cheikh Moussa Fadlullahi la fi ñu xam te inna fadla bi yadillahi yu'ti man yasha dàq julli taxul nga am ngëneel dàq or taxul nga am ngëneel génneel asaka alal ji ci àdduna bi yépp taxul nga am ngëneel ajal 20 junni milliards yoon makka taxul nga am ngëneel ngëneel doo ko amee ci yooyu inna fadla bi yadillahi ndax daa am ci loxo ku mu ne du xool nag say jaamu yu'tihi man yasha xoolul li ngay def te keroog bu fadlullahi yi feeñee rek àdduna yëpp danañ yëgg ne fadlullahi ngi ne moom la sëriñ bi doon waxtaane mooy mujaddid bi kenn ku ci nekk da nga ko joxoñ ku la neex wante mujaddid bu feeñaatee jaami yàlla yëpp danañ yëg ne kiy yeesal diine ñëw na te kooko nag ku ci génne suñu waaj yi tooñ nga yàlla nañu ko yàlla suñu borom fayal waaw moom nag si fi buntu biñ nekkoon mu ne moom moo feeñ ba ne dàng wëlbatiku mu ne maa fi nekk yàlla ku fi nekk la wëlbatiku ne moom ku jege la wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun yow nga bëgg a soril yàlla foo ko teg seen sig naa fekk nga ko teg tegoo ko ci alquran tegoo ko ci hadis gis nga bu ñu daw baatu naafeq bi ayatul munafiq yonente bi jàngale na ko suratul munafiquna jàng ngeen ko bu ñu ko daw
bu la neexee nag loolu lépp ma wax jëlal sànni wa laqad xalaqna al insaan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid yàlla nag nee na bul ma seeti si garab yi bul ma seeti si asamaan bul ma seeti fenn yàlla nee na sa buubu xol bi maa la ko gën a jege kon fooy wuti yàlla yonente bi ne man arafa nafsuhu faqad arafa rabbuhu nit ki bu xamee boppam xam na yàlla yow fooy wuteete yàlla lu dul si sa bopp inna allaha ma'ana yàllaa ngeeg ñun wallahu ma'akum ayna ma kuntum yàllaa ngeeg yéen fu ngeen mën a ne anamu fii waa lii lépp yàlla waxal ko boppam nga ne nag lii amul yow foo ko teg kon si sa bakkan rek nga ko teg waxkat yépp ñoom jibeek ñoom mam su la yeg mboolem seex yi fi nekk kenn ku nekk wax na si YouTube beeg nangam nangam lu ne wante sëriñ ni ko sang bi waxee ñi ci ëpp dañ koy natt si askan wala sant wala tur wala dëkk Yuusufa de ba mu ñëwee dane moom bàyyi naa xeet wa nga xam ne ñoom gëmuñu woon yàlla gëmuñu woon yonante wante nag li may jariñ wa tabi'tu millata abaa'iya Ibrahim wa Isxaaq gis nga yoon wa mu toppoon Ibrahim lan la waxoon baayam yow baay boo bëggee jub topp ma Ibrahim yonante yàlla Ibrahim te yonante bi diinay maamam Ibrahim lañ ko toppaloo wante Ibrahim bi mu dajeeg baayam dana ko bàyyi boo bëggee jub topp ma ah dëkk siratan sawiya yoon wu jub bi ma teg la ci li ñu rey nag li alak ñu bari mooy li daloon yéefar yi inna wajadna aba ana ala umma wa inna ala azarihim muhtadun dañoo fekkoon suñu bàyyi nekk si lii looloo tax ñu ne ñu daal di ko roy sa bàyyi lim nekkoon ndax dëgg la alquran dàqal nañu loolu le kon nañu dem wuti yàlla am yàlla di dëgg de woykat ba ñëw ne la wa fi kulli aaya lahu wa fi kulli shay'in lahu aaya tadullu ala annahu alwaahid lu nit mën a teg bëtam bii yàlla nga cay tegtale kennam ka lu sa bët bii mën a tegu yàlla moo ngi cay tegtale boppam kon gis nga yàlla loola nag am sëriñ moo la cay jottali sëriñ bu mot sëriñ nag loo tax sëñ Tuubaa bi mu ñu bëggee jariñ daf ñoo tànnuloo ñun nag dañuy fekk suñu bàyyi nekk ci rek wala moo ñu neex rek tur wi wala sant wi moo ñu neex rek ñu mooy ja te sëriñ bi dane woon waxtabiri rijaala qabla soxba wala tusaayu xumran aw saarax ba sëriñ nii lañ koy amee sëriñ dañ koy tànn wante moo ma neex rek doomu diw la déedéet kon alhamdulillahi rabbil alamin si ki ñu yàlla booleen alhamdulillahi rabbil alamin si ki ñu yàlla dajaleen ndax kat maa indakum yanfadu wa maa indallaahi kon nañu wuti yàlla yelwaankat yaa ngi koy yelwaane de wante kenn ku ca nekk boo rombee ab yelwaankat di ko yelwaane waroon ngaa taxaw xaatir ci baat bi li fi yéen day jeex wante nag la fa yàlla mooy def te yàlla bokk na ca sa turam ya yaa baax yi kullu shay'in haalikun illa wajhahu kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram kon doo wuti liy des kon àndal ki fi des ndeke dem li ci suñu loxo yi day dem te la fa yàlla day des kon nañu wuti la fa yàlla maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin kon nañu wuti la fa yàlla
la fa yàlla nag dajeeg nitu yàlla rek la koy jox leneen du la ko jox yashabu cheikhan arifal masalik yaqihi fi tariqihi almahalik yuskaru llahu ida raa wa yusilu abda ila mawla sëriñ bi bu ko tëlee rek yomb mooy baat bu mujj ba wa yusilul abda ila mawla sëriñ fekk mënu laa jël yeggale la nag si yàlla duwul ko day caaxaan rek te xam-xam a ngi nii boo xam ne sëriñ Tuubaa ñu ko layyil kullu man yadumu sa inkaari bii mada dahri bi la di jaar fa innahu yamutu alal kabaa'iri bi adlil baari xam-xam la boo xam ne sëriñ Tuubaa nee na këpp ko sax di ko weddi ba xëy dee nga si bakkaar yi gën a mag si bakkaar yi moo de xam-xamu maarifatu billaahi ngeen jàng si téere ba ne moom li yittey nitu yàlla ya moo doon géejuloo leen si xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa te ngeen jàng ko si téere Sëñ Tuubaa yi min xat tabahuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyaadaati isirtiyaadun ma al irshaade qablahuma min jaalibaati qururi ma ashaqaawaati Sëñ Tuubaa ne ñoom nitu yàlla yi bu ñu mosoon a am taalibe dañ koy géejuloo si xam-xamu sharia jox ko xaqiqa yow nag ki nga àndal mënu laa jox sharia mënu laa jox xaqiqa loo ànd ak moom in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nasa xiyaaru salaf wa huwa shariatu nabiyil mustafa salla musalliman alayhi sul wafa Sëñ Tuubaa ne boo dajewul ak ku la yëwanalal lii xam-xam bii nga la demal nga tënk sa bopp nga jeexal sa bopp si xam-xamu sharia dem nag si sëriñ boo xam ne xam-xamu sharia waxu la ca dara xam-xamu xaqiqa waxu la ca dara nga ne mooy suma sëriñ foo ko teg lii nag la sëriñ bi di ñëw doon dàq lii la sëriñ bi ñëwoon doon dindi looloo tax sëriñ bi wax na ko si biir waxtaanam sëriñ bi yeete ak sëriñ bi nga xam ne dala yeetal ba nga nelaw mu rocce la nga yor dem ñaar ñii duñ juboo looloo tax tàntu Cheikh Moussa sëriñ si yabuñ ko ndax day tas seen sëy sëriñ bi wax na ko day tas sëy luy tas sëy nag neexul nag wax dëgg fa yàlla lii rek a tax yabuñ ñu kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal waa maslakul huda yal na yàlla suñu borom gën leen a taxaw si zahir ak baatin barke alquran di ñaanal njobootuk Cheikh Moussa di ñaanal mboolem cheikh yi nga xam ne wax dëgg fa yàlla dëgg nañ yitte daal di ñëw si bés bi yal na yàlla suñu borom fay leen yiw ni ko sëriñ bi waxee rek ëppuñ fi xam-xam gënuñ fee mën a leeral wante nag dafa fekk ne cër la boo xam ne ñoom dañ ñu koo jagleel rek na Cheikh Saliou barkeelu ci wante wallahi wa bil quraanul karim daraja yonente bi bu dul woon a kàddu ndigal tey du ma yëkkati kàddu ndax man borom xam-xam buy wax damay taataan te bu boobaa ku feesale leneen lu ñëw tuuru te damay ñaan yàlla saa su nekk bokk si min allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsan ndax ulaika allazina hadahumullah wa ulaika humul muflihun wante lii tax laa ñëw jataay bu mel nii tax laa ñëw tarbiya lu ko waraloon war yar sa say cër yar sa jëm ba li nit ki di wax nga mën cee concentré wu yëg ne yow bi nga ñëwee am nga ci yokkute biir ak biti ndax ñëwuñu fii ngir comme yeneen gàmm yi nangama nangam dañoo ñëw ngir yàlla ak yonante bi ak sëriñ bi kon yàlla nañu yàlla suñu borom fayal Cheikh Moussa yàlla suñu borom taas ñu ci barkeem ñoo ngi jéggalu ñëpp lépp lu ñu fi wax na ñëpp yëg na rek islaax rek moo taxoon ñu daldi ci jublu wante jubluwuñ ci yàq jubluwuñ ci wax ju ñàkk teggin
ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Mbuur it yi ñu àndal wax dëgg fa yàlla gis nañ fi suñu waajur Ngalandou Diallo ak délégation bi mu àndal Cheikh Maam Góor ni ko suñu mbokk bi Yaqub defee présentation bi gis na ñoom Bangara ñoom Cheikh Ablaye Fall gis nañu ñëpp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf. aleykum salaam. jërëjëf sang bi. Cheikh Saleh bëggati nañ bu wér ci sa waxtaan ndax fëggati nga pey bi jaaree ko ci alquran ak xadis ak waxu Sëriñ Tuubaa te loola dalil mënu ko weesu sànq rek ci sa biir waxtaan maa ngi koy wax ne Cheikh Salih moom maarifa lay firee alquran moo tax waxtaanam am solo kon bëggati nañ bu baax a baax ci fi nga jaar ci leeral xam-xam bii nga xam ne Cheikh Moussa Cissé moom la woote jëlee ko ci sangam bu tedd ba di xaadimu rasul nga xam ne foo yër ci téere bi rek fekk mu koy junju foo yër ci téere bi rek fekk mu koy leeral ba mu leer nañ loola jaar nga ci xoqal bu kaawu jaar nga ci masalikul jinaan ci ay bayit yu am solo yoo xam ne kenn mënut koo randal kon ñu ngi lay ñaanal yàlla mu yàggal la fii guddal sa fan may la wér ba jotaay yu mel nii suñu gestoo gis la nga di ñu bégal ci kalimatu la ilaha illallah ak mboot mi mu làmbo bu ko defee ñu ngi sant rek di gërëm sunu mbokk di Mamadou Ndiaye Dos nëgë ni daaw teew na fi jël fi sax kàddu def ay témoignages yu am solo ci reportage bu mu doon def ba yeggoon Daaru Kër Mor Xoreja ñëw toog ci jotaay bi def ay témoignages yu am solo ci loo xam ne kenn nattaliwu ko moo ko gisal boppam kon monsieur Mamadou Ndiaye ñu ngi lay dalal di bég bu baax ci sa teewaay ci jotaay bi ñu fas yéene jox kàddu gi nag Cheikh Abdou Karim Niang di waa kër Cheikh Ahmad Fa Jama Niang ni ma ko waxee loolu nga xam ne kilifa lañ ci jotaay bi ndax Mame Mor Khoreja Cissé bi mu jébbaloo ci Serigne Touba dafa woo Ahmad Fa Jama Niang ba mu ñëw mu dénk ko Mame Mor Khoreja ne ko wulil ma ko ba mu nooy bu ko defee lu mat a def man maa ko ciy def foofa nag la kóllëre tàmbalee ba fi ñu toll nga xam ne ci màggal Tuuba ak ci daaru yépp ñaari njaboot yi dañuy jëflante bu ko defee kon sëñ Abdou Karim ñu ngi lay jox kàddu gi nga barkeelu bu ko defee ñu jàll comme niñ ko programmé ci Alaaji Màngaan mu waaj bu ko defee moom it bu noppee Cheikh Souleymane Niane jël kàddu gi moom it def waxtaan bu noppee ñu jox Cheikh Ibrahima Cissé bu Kaarang bu noppee nag ñu jublu ci xatmu bi kon sang bi bismillah kàddu gi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده
mbokk yi ginnaaw bu nu santee sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ñi ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñépp nuyoo bi nga xam ne moom lañu lislaam boole te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nuyoo boobu nag ñu di ko yëkkati